salaam salaam nuyu naa ñëpp ziar ñëpp bëgg ñëpp waaw désormais c'est madame Diagne ngeen di am fii nag léegi devant les écrans et teew xumbita dagan gërëm naa leen sant naa leen laajat gërëm naa la lamben laa xadija tanja aca ndongo ñëpp ñi ñëw ñëpp sant naa leen gërëm naa leen ñoo ngi wax amin daal si ñaan yi di ñaan rek ngeen ñaanal ma yàlla bàyyi maag monsieur Diagne daal waaw laf cat waaw li mari di wax sama làmmiñ ak sama làmmiñu borom masha allah te bégg naa ñëpp waaye ziar ñëpp waaw madame Diagne ngeen di am foofu ëpp na ma ngay tuuru